Moussafa, demain c'est double. Pushing, pushing.
Oui, ça va aller. Pardon. Je vais parler comment dire. Dis-le, je vais parler. Je vais parler. Posez-moi. Oui, ça va. Je parle. Il est sur ma carte en l'air. Posez-moi. Patron dojo ma xarit la ram waxana abdou wa nem demene ni comme ko yow da nga febar sin ko may batam rek dunul ay way samba jere jeffay ñew ni xala ma setti la indi la teranga gi xebnako nak xebnako torop ndax joob yow kenn mënu la fay way de yek sa febar rek nga nek nit ku bax nak mané duma ko da nga nek ci coin bi fi nga defene upp na kenn ah bay da ngay deglu nak ba waxe ben touré ngi passe ba day touré mi ni nu deggal ti mi kan mo febar xana yow man la may nit la li nga insisté touré kon touré ngi passe non day parle honnêtement tout kon touré ngi passe kon febaro xam nga yow ka kan mo febar damay laaj rek bo febarul kay baxna mama be me touré Touré, do ngeen accepter histoire bi. Yow dal ko dal dem pass na nga ba nga ñew ak say fur ak say ba ñi ma wax def kenn duñ say mbokk. Xawma ñoon nga sant, xawma joxum. Nga delo ma sama ndaw. La? Man dama sey yow ta yalla tax. Chamene yeb jog taxaw nak ma teral ci sa biir mbokk. And dagan nak fa sa dagan. Ñu taggo ci jam. Mo bëgg ndama, nga delo ma sama ngora ma dem ta yalla tax. Li lan la? La no xam. Ah nday yaayay laaj li lan la? Ndey yalla do nit yalla mi dagul ndey ndjay ba mu ñew man amad diop fal mbeuk mu indi la yalla do nit ndey xam nga nak dafa am lu xew yalla da la bind tabarkal nga mel ni nga wara mel jël ay fen rek tété boko rom ma tok sama buntu ko nga wër senegal yépp yak sama der ndey yaraw tamé tamé du té diw ndey yaraw lantinor ndey tamé du té pendex waxuma la souf ngay lay rek di ma fena rek sa yoko nak sa jukko la togn waw deug la xama ku ko def ku ko wax la beug motax nak tay lay melni mous munu beut ak ayam tay nga melni abay ndey dama beug porte a porte ngay don def mitine proximité bu ne nga dugg fa di wax la beug nga topat say tank ci fer play nak ben par ben nan len papa ma diop fal mbeuk werna lool rek la sox benen baat boko waxe luddul lolou ndey togn nga te julli du togn ay fan nga jël yaraw ku nan laalo di wax rek yow bo sege say wax dem bo sege say wax dem mo bëgg nga départ légui ci nuy téel nak ba dimbali ma dama ko wo ndey loy wax non demander l'excuse li nga ngi dem non la kenn naw laalay fete nak ndey bu xamul bour saaj dama la bëgg ma bëgg ndey ay yaay togn ñaar yoon nak non da nga wër di wax benen bi ya ngi insulté ya ngi deglul lo ya ah wiwa dama la rus billahi dama la rus deglul dama la buñ la waxal loy wax da ngay yow wër sa gemoñ li ngay tecc wala nga jël ay kam wax non day len day mën na balé lu ne laaj balé ba mu dess li do ma fénal ala di ma fénal tout